li may wax beneen feebar la. waaw góor ñu bari ñu ngi koy jàmbat. léeg-léeg mu jaral leen ñu dem hôpital. te léeg-léeg lekk yi moo koy waral. loolu ñuy wax impuissance sexuelle. impuissance sexuelle. maanaam tële daal. impuissance sax firiwul tële. ñàkk ngóora. waaw mooy ngóora gudul dëgër. waaw loolu impuissance la parce que amatul puissance. puissance bi mi ngi fi mais dafa wàññeeku. dafa doole ji moo wàññeeku daal. voilà. loolu lekk yi ñuy lekk nii. mën na ko provoquer xam nga boo xoolee Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu. daf daan mooy tandikuloo nit ñi tàngooru ñett yi. ban ak ban ak ban. tàngooru jant. waaw. tàngooru diw. tàngooru yàpp. diw mooy diwlin. diwlin. waaw ak tàngooru ndawal. tàngooru yàpp mooy yàpp wu bees. parce que yii li mu mën a xañ góor dafa bari. tàngooru jant tàngooru diwlin tàngooru yàpp. naaj bi bu génnee utal loo teg sa bopp. aw ñam boo koy togg jarul diw gu bari. waaye yàpp wu bees nañ ko moytu c'est dangereux. gis nga ndiir. ndiir mi. xam nga ndiir. waaw ndiir boobu ñuy jaay léeg-léeg ngeen romb ko ci mbedd yi ñu di ko jaay. waaw léeg-léeg sax ñu xooj ko ci ndox. waaw léeg-léeg mu am yu wow yi. waaw yu wow koŋ yi. lu baax la. moom ndiir. waaw lu mën a dimbali góor la. dañ ko bàyyi xel. ci naka. boo ci amee lu bari. waaw comme bu wow bi nga am ci lu bari. fexe ba dem ci ñooñu di wol. wal. waaw comme dugub bi. waaw. ñu wolal la ko. waaw ñu walal la ndiir bi. waaw. waaw. nga def ko ci sa bocal. nga am sungufu ndiir. waaw kay. tibb ñaari kudd yu mag. waaw. def ci kaas bi. waaw. ut meew pas meewu pëndëx meewu ndox. biridel. ah yaa ko tudd. ñëwuñ fii duma leen tudd. dégg nga de. waaw ut meew rek. meewum ndox. ah dëgg la. wax nga dëgg kay. man may def suma émission ñoom ñëwuñu man ma leen di tudd. wax nga dëgg dama non juum. de quoi non jiw moo sax seen ñoo ko moom. seen chance la. waaw yaa ngi dégg wax bi. nga sotti ci. nga yëngal doo ñu def suukar de. nga yëngal. nga naan. kooku nag traitement bi 3 weer la. da ngay naanaale jox bi. lépp ngay naan du am jox. maa sunguf si ak loo xam nga boo loo. yëngalee. waaw. du def dara da ngay naan rek mu dem. kooku 3 weer lañ koy jël. chaque jour. bis bu nekk. pendant 3 mois. boo ko defee dootoo jàmbat lu jëm ci loolu. ci impuissance sexuelle. waaw. di dégg nga wax bi de. bu baax. waaw kay.